cuerno sin daw mom atare atanona banem en cuerno lam gay fu njaɗnana yanga janga a qasida mbaag ɗeerno xel den sax det ɗeete i to wax deg la xunan na kene te yoɗna mene a felay no xeeñ lool to in mbajur ke i mbaag ɗeerna den gon waxe arna ma ino xa waganuna in wax deg i mbegay te a paax i content te itam sin daw dal sirno xe wax deg i ngidmani yo a paax kam ina ɓutay no ten itam bilaay walay a wora ine ka i ngaram leyne mi content ma sax ndogu fo ngene are mbisa ndogu content tim ne kam beg no ten a paax jambar degan o kiino paaxox bilaay walay o kiino paaxox to kete jeg na a ɓanem a wora xame wiin mayu mbug ɗani to mbager no jeg ɓanem it wax deg i santoyo den a paax i nga'ya kene te ngenorna dara fana fop ka ngaƴa njaboot den te ngarona dara na a mbi'tano comme ne layit'anona mara garona ma wax deg dara te dakweecing ka lelano a mbi'a fop ku Serigne Daw a bugna bug a ɓanem wiin we mbi'ano wiin we ngara xa santa um leye Serigne Daw ino mbaro sant mene la wene kene i miñay tayo wayo to waag le fadid mene roog o te bindu a leye Serigne Daw fada din ka mene a ɓanem te inora mboyena gara ñaaƴni din ma dogal nene koy in kay i mbarno njaɓ i njaɓani itam i ndakwete cing dara mede sirno mu ga'tuma Serigne Daw kam foga ye Serigne ala ga'um mi moom andim kene mat mi mu liggéey ne refna ref rek um sañ'axa te ñaaƴ to wax deg nuyu ñëpp jërë ngeen jëf rek sëñ Cheikh Ndigal Sène Yassa miñ meto awot sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañu maase wax ne sëñ Cheikh Ndigal Sène yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. sëñ Cheikh Ndigal Sène Yassa miñ meto awot sëñ bi nee na ñu baamtuwaat ko na sëñ Cheikh Ndigal Sène yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yassa miñ meto awot lool koy sëñ bi nee nañ ko baamtuwaat na ñëpp waxaat sëñ Cheikh Ndigal Sène yal na fi yàgg te ànd ak wér. kon sëñ Daawda indi siyaare nga baax sëriñ bi nee na sëriñ Daawda mi ngi lay siyaare bu baax. mbégana woo paax itam nee na di bég si yow. mbégaan njaboot ne am na de yottu nee na di bég si njaboot gi nga àndal. mbégaanu am du jam ke yontoona itam nee na di bég si am di jàmm yi nga àndal. ref maître Jongin ak nee na maître Diom. xene nam xene yadu itam wax na Modou Yat nee na ak Safa Yat Modou Yadd den fop in way siyaare dina paax sëriñ bi nee na yéen ñëpp mi ngi leen ñu siyaar. gidma réew mi itam nee na di gërëm soxna yi. fop in way gidma dina paax mun na ñoom ñaar ñu ngi leen ñu gërëm bu baax a baax. siyaare a sëñ Modou Ndiaye fan ne itam nee na di siyaare sëñ Modou Ndiaye Bambey TV moom Bambey TV. jéglu woon a paax itam nee na di ko jéggalu. damo ten moom anda mi oxa buga xama yoo nee na moom xam naa ne moom ku ma bëgg la. anum xane rooga dogalu nee na tey la yàlla dogal. te gar mene xane nee na mu ñëw fi tey. ndaa koy gij kate mun a waaye nag dootul gëj. wax dëgg siyaare ani paax a paax nee na wax dëgg sëñ Modou nee na mi ngi lay siyaar bu baax a baax. siyaare ayo asin Moustapha nee na Mboyen TV nee na di siyaare borom Mboyen TV. te ni itam wax dëgg nee na moom it. o kiino paaxoox nee na nit ku baax la. to it oxa gim na roogoox itam koy te it nee na ku gëm yàlla la. lam re accident ne jeg na fagun faak nee na ndax bi accident bi amee daaw. jege kata gomer na nee na amul lu mu si daju. to yaqane mu ga machine daaw xoyit nee na te teewul fu sëñ daaw wootee. mu ga in mata ta sax caméra nee na mu ñëw ab caméraam di filmer. kon nun wene sax na presse ne mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a yor presse bi. mais xeda a roog sëñ bi nee na mi ngi ñaan. doole sëñ Cheikh Ndigal Sène nee na si doole sëñ Cheikh Ndigal. média nun kene sax na yo mu ne seen média yi ngeen yor. yaasa roog a musla nun nee na yal na leen yàlla musal. no xayo micro nee na si ayu micro. nu njeg jam a paax koy nee na si ayu micro. to yit koy mu ne te it. fat nu yoqu a paax ngeen yokku nag bu baax. bo njegooxa télévision nee na dem ba am ay télévision. lam kene fop mu ne loolu yëpp nag. o kiin soma jegan mu ne ab nit doo nga koy am. to wi noon nee na day am nit ñoo xam ne. roog ka fi'a den tan def no corporation leŋ nee na yàlla da la ni def ñu bokk benn corporation. ndaa koy corporation nene mu ne waaye corporation boobu. daanaka ne gaa nene o sirna moƴo jagit nee na loolu si sëriñ la gën a juubu. non non o ten ka o sirna moƴo nandit nee na jadi yow da ngaa nuru ab sëriñ. kon koy mu ne ko nit. o ndeɓ fa garanga nee na sa rakk bu ñëwee. a tarbiya wang nee na di la tarbiya. nene waago wat nee na jox la cëri sëriñ nee na loolu rek la mën a demee. o kiin koy mu ne nit nag.
waage moƴo pogum nee na mun ta gën mbokkam waagay moƴno mayit koy mun nga ko ëppale nag nda moƴo pogof moom waaye nag gën sa mbokk waage jeg mu ne loolee munul am nda kene nde fa fiya mu ne li nga xam ne moom la sa rakk di def te warun nee na looloo ko war to dara ka taxo tit ka te te nag dara lu mu si jële lu dul ka refeer na a yokkute mun a yokkute dong la si jële jeg kiran te nee na loolu dong la si jële kon yaasa roga damta nuun mu ne kon yal na leen yàlla jàppale kon daal mo maître Diong mu ne kon yow maître Diong kem xeɗananga roog daal nee na li ma lay ñaanal na dool no sirnoxe mu ne si doole sëriñ bi to inchallah nee na te incha allah xana jegit nene de nee na dina am de wallahi nee na wallahi kuna jegel nu baro nee na lépp lu nit di am si baro xan roga fi an ngo ten nee na yàlla dina la ko defal na dool no sirnoxe nee na si doole seen Cheikh Ndigal Sène bega mina wo sëñ bi nee na bég na si yow to koy te nag o sirnoxe nee na sëñ bi ne ka lay ama sëñ bi dafa na ko woon oxu begatoona ten nee na man mii sëñ Assane ku ma bégal rek fata anda begayno ten nee na ku ko bégal moom dina bég to o wora xam i begala xamoy te it nee na wóor na ko yow bégal nga ko to inchallah te nee na incha allah xano beg nee na di nga bég to kano xicor kata fo kiin nee na te la ngay xëccoog nit nag bo xanga xotin nee na ba kookee ba keneen jël ko to warno jeg te yow nga war koo jël kanga moom jeg ka mu ne loolu moom dootul amati kene in tog wana xom loolu moom dogul na la ko na doole sen Cheikh si doole seen Cheikh Ndigal Sène to nene ta jegi te ne loolu lay amee incha allah i sant ay a paax sëñ bi nee na sant nañ bu baax sëñ Ngom wo itam in way sant ang sëriñ bi nee na sëñ Ngom nee na mi ngi lay sant bu baax wax dëgg ra e to raga o nga bo xane nee na ba mu la gisee ba tey wax dëgg nun siñ sekin mu ne yow mi ak sëriñ Seck ka bes ru xes naga ba geenu nee na bés bu taxaw o kiino xu ref na nee na nit ku ne bes fa nanga ru fadid na nee na bis boobu bu agsee roog fo xooxum nee na yàlla si boppam no paaxelum nee na si mbaaxam ka garanga nee na day a armée o xanga nee na armée kooku bo xanga nee na ba kooku ku ta xeɗuna nee na lu mu ko ñaan ta fi an no ten nee na mu defal ko nda daal mu ne waaye daal ke bug man nu ndam daal te refule mu ne li mu bëgg daal ngeen jàpp ko mooy ku nan no nee na loolan dig ta layela ka ref concours mu ne te mu nekk ay concours to ta layela o sandarma waga ni te ñu ne ab gendarme kat da koy def ton baag no jeg mu ne te ngeen war koo am yang yo postule a te nee na da leen si postulé leng dongom xeɗ ka nuun te nee daal na daal li mu leen si ñaan lenn dong la bun mbi ka examen na nee na boo leen di defee examen bi fat yiif nu a ref na mi nee na da ngeen ko xalaat rek inchallah nee na incha allah na dool no sirnoxe nee na si doole seen Cheikh Ndigal jeg rek nee na am rek yasa roga dum nee na yàlla na ko ñaan i mbegay a paax sëñ bi nee na bëgg nañ bu baax i mbegay a paax sëñ bi nee na bëgg nañ bu wér a wér a wér sëñ daaw sëriñ bi nee na sëñ daaw wene yontona nee na ñi nga àndal te ref sëñ Aliou Diagne en nee na muy sëñ Aliou Diagne mii sëñ Ibrahima yéen ak ñoom sëñ Ibrahima ah wax dëgg sëñ Ngañ yéen nee na ak sëriñ Ngañ wala Baye Fall Ngañ boobu mun a xanaa Baye Fall Ngañ nun moom mun a yéen moom a felanga roog day nee na bu neexee yàlla de yokwa rek de nee na yokku rek ngeen di def lam nun moom mun a ndax yéen ka saax nun mun a da di seen dëkk ka ndamtaamo nee na dañ koo jàppale to a mbugaamo yit koy te it dañ koo bëgg it to rooga dogal yit koy te nee na yàlla dogal um mbuga den yit koy nee mu bëgg leen moom it lam kam garanga lay le ndax dama naan man fo yeen nee na mboo yéen leng de tax ta bela mo nee na lenn dong lañ ma neexee de den ka moso nee na dañoo rafet so silwise o te it dañoo silwise to a mbuga xoox den te it dañoo bëgg seen bopp kene moom kam ga in ma mu ne loolu moom dama ko gis mbooyeen to mi asan moom te nee na man mi sëñ Assane ke bug ma bug nee na li ma gën a bëgg daal kam bug mosu nee na dama bëgg lu rafet pelu nee na lu neex bug paax nee na bëgg lu baax so bug jam te bëgg jàmm mi daal kenem ñoo nee na lii daal lay dund ma muga an maga nee na loolu fu ma ko gis beg nu wanga nee na ma bég si ñoon to kene mu ne te loolu tega loolu laa gis ah nu fo yen nee na loolu laa gis si waa mbooyeen ga in itam nee na gis ko nu we ɓanem itam ne si waa baaneem lam ɓanem it mu ne waa baaneem it ah kene mbi an a siñ daaw nee na li ngeen defal sëñ daaw kan boog le nu siñ daaw o fi an nun nee na da ngeen defal ne sëñ daaw ngeen ko defal nda nuun o mbi anun waaye yéen a defal sëñ daaw lamo ten ndax moom comme ka inu ndax dafa jóg pour diina nee na ngir diine a garangan saax nuun nee na bu ñëwee seen réew nu yaatalal no nee na ngeen yaatal ko bota waago former fu njaƴ ne nee na ba mu mun a former xale yi jàng xaside yii kono ten fo xooxum mu ne kon moom o te waro sant anum nee na moom moo leen war a sant wax dëgg wiin faaxoon de fo nee na yéen waa baaneem ñu baax ngeen ma a siñ Diop nee na di gërëm sëñ Diop an le o ten moom nee na te xam ne moom raagar man saax den bo ndiik nee na ba ma ñëwee seen dëkk ba tey wax dëgg xarte sa refu nee na sama xarit la ka beg ta xam toujours nee na toujours daf may bëgg a ga anga maga nee na su ma gisee ka xelo jalwa rek nee na day el di ree rek nda inchallah mu ne waaye incha allah sëñ Diop mu ne sëñ Diop xano xo
mu ne ko di nga gudd fan walay to xano wod nee na tu billaay di nga gudd to fan sëñ Diop mu ne sëñ Diop xano mayit nee na di nga bari le to xano barke te nee na di nga barkele de mu ne loolu moom i njege te ixtilaaf loolu amu si ixtilaaf yaa sa roog a fi an ko nee na yal na la ko yàlla def sant ay a paax a paax sëñ bi nee na sant nañ bu baax sëñ Dan sëñ bi nee na sëñ Dan ah wax dëgg noonu itam mu ne yéen it ole layoona rek nee na li mu wax rek rogo dogalu mu ne yàlla moo dogal nu ndefe mena mi nee na bokkul leen si sama njaboot waaw ndaa koy mu ne waaye nag kama neen boxu nee na si njaboot gi ngeen lamraano cooxamo ɓeef ndax ba nga koy jox nee na ba nga koy jox doomam ah wax dëgg ranga moom nee na boobu daanaka i an ele xan i seexo nee na boobu xamul woon sax na cër gii dina wàcc si moom ci ndaa ka o ga am Dakar rek mu ne da nga koo gis ndakaaru rek i ndef Dakar rek nee na ñu nekk ndakaaru o jeg na mi cofeel nee na nga am si man cofeel bo xoto ɓeef ba yëkka lu toll ni sa doom cooxamo ten nee na jox ma ko to ranga rimo seex te nee na le boobu du ma seex seqin nee na ma yor ko te tax itam koy nee na te taxit te jaranam ku refna nee na mu jaral ko lu nekk regar ma foten mene nee na bi ma ñëw moom fii kam ɓekin école nee na dama koo dugal école fukki at ak ñaaro i mbi me nee na fukki at ñaar lañ fi def ta fi'a terminal rek nee na mi ngi def terminal ren to arxulaan it te nee na alxuraanat machallah nee na macha allah dëgg ko roxte mu ne wax dëgg jàmbar la si den fu genum mayu mu ne moom ak ay moromam yu bari wax dëgg itam mu ne yooyu siñ dan ku waagoona laya itam mu ne loo mën a wax o it paaxe lu luuna layame mu ne baax boo fi wax it wo siqun mu ne loo baax boobu yaa ko nee na sant na ñëpp a ranga siñ baan fane ne nee na bu dee sëñ baan o ten itam nee na moom it ah wax dëgg a yoona len yoon nayo mu ne moom it ànd gi ngeen ànd dara ka moƴuna jege mu ne dara lu ko gën amul ton an le hadda mu ne te ngeen xam ne aduna ka jare xicor nee na jarul xëcce o kiin o kiin mu ne nit ku nekk ke ta warna jeg nee na la mu war a am roga ƴutay te nee na loolu pare na si yàlla pare na si to xane gar ka mu ne tey soog a ñëw kon koy mu ne kon nag nu ngenangayo boo leen dëkkee roga fokata nuun nee na yàlla boole leen ton tere ɗesir no xe yit nee na même bu dul woon sëriñ bi ke refna ɗat mu ne liy yoon te ref nu mbugir mooy ngeen bëggante mbaagir nee na juboo njofor nee na juboo mbi'a leng nee na di def benn laya leng nee na di wax benn kene te waro jeg nee na loolu war a am to kene ten ñowayo mu ne te loolu nag loolu ngeen di dund yasa roga damtan mu ne yàlla na leen yàlla jàppale me farona yit nee na fi nga féete